بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. mu mel ni waxtaanu tey bi nag presque ci cadre xam googu xam sa bopp jëla dugg li tax mu dugg ci mooy dafa am benn xadiis qudusi sunu boroom wax ni ahbabtu an u'raf ahbabtu an u'raf dafa amee ñaari prix étape bu jëkk ba bokkul ak prix étape bu mujj bi prix étape bu jëkk bi ahbabtu an u'raf jot na ci man ñu xam lu ma mëne loolu la firi jot na ci man ñu xam lu ma mëne waaw loolu tax mu tàmbali indi alxalq pour ñu xam nu mu mëne bi mu defee alxalq ba bind samawaat yi bind al ard bind al jibaal bind al bihaar bind al nahaar bind al dawaab bind al nabaat jël insaan mu di sayyidul wujud waxaat na baat ba beneen yoon ahbabtu an u'raf saf na ma nag saf na ma ñu xam may kan bu jëkk ba jot na ci man ñu xam lu ma mëne waaye état bu ñaareel bi mooy saf na ma nag ñu xam may kan waaw dafa am koo xam ni boo séqeek moom waxuñu la nga xam ko parce que xam yomb na mais li am solo mooy xam mooy kan ci biir xam mooy kan googu di nga ci dem ba am keneen koo soxlaa xam te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax buntu la ci xam yàlla waaw Muhammad buntu la ci xam yàlla mais moom it xam ko yombul moo tax foog nga jaar ci ñaan looloo indi salaatul fatih pour nga ñaan yàlla may la buntu Muhammad ubbeeku nga man ci jaar xam sa boroomay kan waaye ñaari xam-xam yooyu mënul sotti fekk ñi nga séqal ci kaw suuf bëgg a dundal pas-pas boobu xamante gi war a am seen biir amul mu dellu ci fa ma taarafa minha ibtalaf kon ñetti maarifa yooyu moom la ñu bëgg a waxtaane tey xam sa boroomay kan xam yonent bi nga war a jaar mu nekk sa bunt mooy kan yéen ñi ko war a siq dundal pas-pas boobu yéenay ñan passé wu ko boo gisee nag ma tànn thème bi
dama toog bis am lu ma jaaxal li ma jaaxal mooy dama gis ci mag ñi parce que yenn yi mag ñi rekk ko koy wax boroom xam-xami jaaxaan yi duñ ko xam mag ñi am fu ñu waxe nii nit ñi danañu dajaloo ci jàkk julli du des naafila du des xutba du des waare du des waaye bu ñu ko defee ba noppi malaaka wàcce ci kaw ni uskutu ya aada allah wëlbatiku ca ñay déglu di fi tasu naan eskay ñu ne leen uskutu ya baada allah kooku dafa garaaw parce que ki dajal ñi dajaloo ci néegu yàlla te ni yàlla la ñuy servir ba ñu waxee la ñuy wax ba noppi malaaka wàcc ni tëj leen seen gémmiñ ndax da ngeen di tax yàlla yokk ay noon wëlbatiku ca ñay déglu di fi tasu ni leen tëj leen seen gémmiñ ndax da ngeen di tax yàlla bari ay bañ mel ni lu mel noonu nag ku ko dégg dina am looy laajaat sa bopp mooy nan lay mën a nekke jàkka di néegu yàlla di mën a am cohabitation bu pacifique ak ku yokk noonu yàlla wala mu yokk bañu yàlla ndax taayush mën na am foofu waaye laaj bi lu mu garaaw garaaw réponse bee ko gën garaaw te moo di yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni safara di lakke mat ba mu xëy nekk doom jàkka dina ko lakke yiwu jullikat ba mu xëy nekk poussière da ngay jaaxal ndax jàkka mi nga foog ni fa ngay wute yiw boo demee ba muy lakk sa yiw kon am na loo déggul waaw ndax bu fekkee ni jàkka assalaamu aleykum moo lay tàggale ak deri gor yi waaw jàkka bu fekkee ne assalaamu aleykum rekk ci ngay noppee ci deru gor yi delluwaat ci bu booba boo ko yégee boo ko yëgul yépp xamal ni yow sa jàkk masjidan diraaran la waaw waaw masjidan diraaran la wa kufran wa tafriqan bayna al muminin boo ko yëgee boo ko yëgul yépp yaa ngi sëgg ka siggi mais loolu la yàlla jàpp mu mel ni kon nag baat ba mu waxoon ni xam leen may kan soog ma wut si faarifuuni qabla an taabuduuni buñ ko firee jaamu parce que jaamu fi ñu ko tëj dafa xat faarifuuni qabla an taabuduuni xam leen may kan
bële ngeen ma wut si mu mel ni nag kon xam-xam boobu mën nañu jàpp ni ñaari wàll bu ñu jokk loowul wut pont bu tax ñu jokkaloo farata lay doon kon sunu boroom digganteem ak jaam yi addunaam bi ñoo tudde al-ghayb ak addunaam bi ñoo tudde ash-shahada fokk mu am pont bu leen jokkale te xam-xam boobu moo war man nekk pont bi jokkale ñaari côté yi mu mel ni ku tudd pont nag fokk nga tudd pied bu téye pont bi looloo tax almaarifa bu nekkee pont nañu jàpp ni ñaari pied yi ko téye tax mu taxaw benn bi alxaqiqa la tudd benn bi alsharia mu des nag beneen mbir ndax dama leen wax ca waxtaanu gànket ni leen sharia def di ñam wu tàng te ñam wu tàng ràcc baax na ca ndax nga lekkee kook sago mu mel ni alxikma la sagesse mooy kudd bii ràcc al sharia pour ñu mën ko jariñoo